Ama Dia moo la gën a xam ne. man maa ko démb laa. déedéet moom li ma magee bëriwul de. wallaahi li ma magee bëriwul. Ama Dia daf lay nax. Faala. wala xam naa la nax. ko ñuy nax. billaay bu jëlee avance. kii nga jël na ko nee na promoteur baa ngi nii. tànk lay wut tànk. tànk bi dama koy yombal. waaw léegi comme tànk la may tegal. comme tànk la may tegal. tànk la may tegal Ama Dia. tegal ma tànk li ma gën a bëgg tànk. non man li ma ci wax. waaw du bëri. waaw. kii bëgg na. waaw. kii sama waay la. waaye kii laa gën a waay kii. voilà man. rek yoo xam ne dañu fi nekk da ngaa kii rek yoo xam ne dañu fi nekk mais mbëgg na koy faral daa fas. bu leen neexee mu tëgg combat yi. te bu ñu tëggee combat yi masse bi nga bëgg a yokk yow doo ko yokkee Sénégal. ndax am na lu yóbbu am na fu ma la wax. nga dem jël ñuy wax. kon nga dem nga yokk foofu. kon combat bi sot la. wax na lu raisonnable ci prix bu raisonnable. deux léegi bu ko neexee léegi ñu jox ko avance. yooyu ñu préparé la. combat bi de léegi dama koy mujj bàyyi. combat bi dama koy mujj bàyyi tey nii xam nga dama koy bàyyi. mënuñu yóbbu kenn bàyyi fi kenn du ma ko def. loolu nag dañ koy yóbbu. ñaañu dañ koy yóbbu. naa ko bàyyi bu lekkee expecté day diis bu ma ko mën a yëngal. waaw yoo xam ne tukki nga fu nekk ci àdduna. tukki yu ma de. lii fa tukki laa ko fu nekk mais dama la ne. dama doon bëgg a ñaan ma moom. yow sama waay. waaw. lu bokk waay muy jiital. jiital sama xarit. mais dama la ne kii. waaw. daa gën a nekkoon waay bi. xam nga man murid laa man du ma. alhamdulilah mais di wax di wax. léegi doo ko fi yóbbu bu fekkee combat bi. waaw. yow bu duggoon. waaw. te wax lu raisonnable. lundi yow nga jot sa avance. léegi dina jot avance am. kii da ko koy génnee mu dem entraîné wu di boole. man nag dama ànd ak mu génn. ci loxo yu wóor la maa la war a daal. maa la war a daal loolu foo jëm. boo génnee ma génn. bu ko génn toogal fii. yow sa yaram bu bari bi ba ma dem. mayel poids distance. saa su ma koy may moo nekk am mayel poids distance. waa léegi dama bàyyi. dama bàyyi fii ñu toog. na la yóbbu bu amul génn ma Daba ku sa ménage kenn baax na ah Matar Ndiaye balaa ngeen dem ñu ngi bu ngeen waxee lu raisonnable lii moom jaaxaluma man joxuma téere yu bari yow boo waxee lu raisonnable ma jox ko téere ba taxi léegi da ko avant jëli nga waxal lu raisonnable loo waxee lu raisonnable topp ko mu am lu raisonnable Matar Ndiaye bi ma bindal ko secret woy bi këpp kaal woy bi këpp kaal woy bi këpp kaal ma ne ma bindal ko secret ma ne Bou Siteu la daan Papa Boy Djiné Serigne Légué avec la manière ak kan Laurent Ndiaye jaatu ko da nga ne avance nga soxla waaw mais avance bi non la ma fayee ku laay bañ wàññi non dama ne waxal ak Matar bu raisonnable mu bindal la sa secret léegi nga dem jël sa xaalis Matar Ndiaye waaw Matar Ndiaye day wàññi avance waaw day yokk bi moom parce que sëñ Ba Mbacke boo paree génn mu leer ma jël ko léegi ma. Matar léegi wax dëgg alhamdulilah Matar woo ko léegi woo ko non journal yaa ngi nii télé yaa ngi nii. fan laa jëm fan laa entraîné un mois. Matar un mois 15 jours. waaw xam nga fooy entraîné. yow nee nga dematu leen. damay dem de. man day yóbbu dem boo dem boo bëri. dem bi laa ma lekk si expectative bi xaw a nelaw tuuti mais Sénégal bi ma fi nelaw. yow maa ko bëgg si man laa doon dama damay jàppante moom. mais moom da leen doon peese bi mu doon def gars yi la def nii waroon na dama lax jarul xoolal kii bi ñu lox. waroon na loolu. ñu lox Amadou Ndiaye ñu lox. ñu ngi xoolal xoolal yoon. kii bëriwul. man maa bëri. dama ne la kii yàlla xam ne léegi ma la. Serigne Ba Mbacke su bëree prix bi bu yàgg. man du ma wiiri damay taxaw. yow am jàll yàlla xam na ne su am di ma doon sa xaw. Amadou bu dellu gannaaw. dama lay may taal. Zak Mbaaw pare nañ de. barke alxuraan kon soo bëggee ma jox. tànk bi na ma koy mayee. yàlla xam ne nii laa la fay. nag nii. loolu lii point de vue la lii point de vue la. man nga bëgg. nii ko bëgg nii. góos wala droite bu ma ko yëkkati da koy jël. yow yaa koy jëlee sa bopp. ah kon su ma koy jël nan la ko jëlee. yow su ma lii boo ko soogee ma daal. barke soo ma soogee ma daal. kenn du ko laal du jullit. Amadou daal li ma la ko wax.
téye nga réew mi. waaw bëgg a téye dafa génn ko te mënuma téye. téye naa la yàgg na yow dama laa jugal bu yàgg xam naa trop daal dañuy bëri boo dawee bii tamit da ngay ñëwaat. boobu yow na la ci kaa jaado bu yàgg. léegi yaa naa pare ci combat bi dama sa ba pare. non amul pare jël ko rek mën nga jël ñaar. sa waay ba ma fay kay li mu la wax leer dama léegi ñu jox man dara ñu may jox avance ba pare rek. yow bëggoo avancé yow. non non soxla ma ni mu bëre rek man am naa xaalis man daa am ñu may jàppale. léegi am nga. yor naa. nangu nga ni yor nga yor léegi. naa mais du pour yéen. daa ngi yàlla defal jàmm. sa waay du pour yéen li ma yor dama si préparé. moom laa doon dajale. ba nga yorulee ma dama la doon jox. kii laa doon dajaleel. boo ko doon dajale. parce que yàlla moo gaal lu ma am dama ko si xëpp. wayaan yi nga doon wayaan yëpp sa moom laa dajaleel dama doon denc. bu laa muy joxee nag dinaa yor. waaw. dinaa baax rek. lu ma fi indi. dañ doon def ñaan. waaw président lañ doon ñaanal. waaw Alioune Sarr moom moo fi indi. léegi kon xamul lu fi ndax yaa ngi di ko laaj sa turando. waaw man baa ma fay sama nit la lu mu xewle du ma laaj sax damay ñëw rek. waaw laa moo la fi indi yow. waaw yow doo bàyyi. waaw ñun ñaan moo ñu fi indi yàlla na ko yàlla yërëm. xaaral ko àjjana. moom di yow. kon lu doon ñu koy ñaanal. Yaamu Dakar. yow ku yooy kii kan lay mën a la. yow koo daan daa feebar. aman feebarul. yow ko boo la daanee damay xam. yow boo la daanee mu xam. waaw ban kii yaa foo may jàppee. foo may jàppee. yow da maa mën a jàpp. ngir yàlla moo jël sama koom mënoo jël sama lan laa lay doy. yow da ngaa bëgg waa hôpital yëkkati la yóbbu la. da ngaa bëgg faju. xamoo ma ne da ngay fontu. yow su ñuy bëree saa pooree taxaw. daa ma dee wàcce. yow mën na taxalee moom sa soxla ma ne. boo taxaw ah boo naa la déglu. déglu ma la naa téye rek. booy dee. yow laa la da ngaa am doole boo téye. da ngaa am doole boo téye. sa waay yow mën naa takk sama bët di bëree nga. su ma bëree du ma leen. waaw yow baax na maa may naan sax sa xiiboon naa yi. yow bi Serigne Fall Mbacke bu ardi suufee prix bi. yow suñ combat doo kiriku damaa taw kiriku. waaye waxuma kiriku du sa morom man ak yow la. quand même kiriku moom. barki yàlla du sa morom kiriku du sa morom man ak yow la. yàlla xam na yow pour ma daal comme bon jour. kii sóoraale wu ma ko si dara yaa ngi téye avant. boo bëggee dama jiw. mais damaa koy peese ko waaw waaw. kan barke alxuraan karim du ma la ko may fii daa bari sax fii daa di tax damay tax yow dama du ñuy bëri dama lay yeew ba nga nit ñi ma jàpp la daal waaw waaw am da lay yeew nga ne moo am de boo bëggee yeewu fa dem. waaw loolu sant bu di mag sa laal. am na ñu ko fi waxoon yow man a yow prix bi demul ma si kaaru gaal la mais prix boo taxaw xaw nga tax mais su taxawee nii jaaxal nga taxawoon man ma daal di waaw baax na am moom li ma demee nga lu ma gëm laa lay sama tur bi su ko tuddee. waaw du yeewu. am du la def dara man ak yow boo ànd su yow di nga taxaw ñeme nga taxaw bëri non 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 damay daw. dangay daw moo gën de boo taxawee mu wàccee la du yàgg yow man ak yow bii daa du yàgg man du ma arrière man waaw kay nag tey am nga mbër mu la agressé. am jaata bu la agressé. une minute prix bi foo taxawee mooy bàyyi wala yow mooy bàyyi ah nga daw lii kay Bamba ko bëgg Bamba soo bëggee nga jël ko yow boo bëggee Bamba may nga ñëw lu la wax leer da lay bindal sax dama man jarul mu may fay yow laa doon dajaleel man jarul ma may waaxul man bu ànd suulee dama lay def lu ma lay def man noonu laa mel naar bi naaru sogaa sa ngi de. naaru sogaa dama lay daan bu ma paree dama